salaam alaykum ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàccu waay ah manewuñu nag wax ndax ma suñoo toog di wax waxtu ma kaanaa nañ ko def ci réseaux sociaux yi waaye daf fekk na ko yëngal du yëngalu ne la ko yëngal ko ëpp doole dañuy ay xaal pulaar juddoo Dakar nag yaroon Dakar màgge Dakar waaye doon ay xaal pulaar 100% yu mum e bàmmum e taanum e njaatum e njatan njaatum foofkat yi tey aja asu am wax ju mu wax turoon dëg see turo bët bu rusuf toj yéen lan la yéen ngeen sunu kaw de te buñu xefee ngeen démarré barki dee mooy njaay jóob la croix ne dañoo xiif ku ñu yóbbul 200 sax ñoo yaañu moom ñu ne pat pataaral noppi tey aja asu ne viol ay xale lañ daan viol te ay maga leen di violé tubaab di preuve la xam aja asu nañ wax fu mu ko fekkee ak ku ko fekkee ak yan preuve la am ba pare nga toog ne yow mii xaal pulaar nga sa yaay waa mi dina gusa gunaa sa sa papa waa Kolda la ak déedéet yow ab complexe nga doo xaal pulaar ndax xaal pulaar du jël lu bon di ko teg ci moom te ñun xaal pulaar ay noble lañ ay bette bette lañ ay garmi lañ fii ku fi baax bañ lay tudd rek ci xaal pulaar nga jógee fii li tey Sénégal dëgg xaal pulaar la ku wee di ku ne nag xoolal duñu lim benn tour mais xool leen rek sëriñ bu fi sëriñ bu ñu fi dégg ku ne ci xarpulaar nga jóge xarpulaar nga pire ñëpp nag kaw ba suuf laa wax dem leen sëñ Touba fu mu jóge maam Alhaji Madag fu mu jóge Umar Fodil Tall waxaale wuñ ko waa lan la lu tax rek lu waa ji rek teg ko ci xarpulaar yi ACC trop stop stop aja asu nag laa nga laalaak dañ nga dëpp yow tojaang rek la la ñuy xamee tele boo dem def fa tojaag ba ñu jële la fa nee nga nag dangaa bëgg a bëz yow te bëz bi naa dem sido fi def uti ji ko fa parce que lan xaal pulaar dañoo na tekk tekkaara seen koyin ngaanguñu yàbbiwuñu yuuxuñu defuñu dara dañuy wax sas ba élection bi mu amee naan tukkloor yi waaw tukkloor yi ñoo fal Makisaal tukkloor yi waaw neddo ko bandum neddo ko bandum mu yiraax neddo xuddataaxe neddo mu neen commune xaal pulaar bi yu mu mee baamu taanum e njatam njaarum feerkat yi deetre on tawaani mi ne ne bonande on jaane mi ne bonande min mu ngandi ko tëddungal danga yor sa benn xar yeew ko am ci moom yaakaar ne bu tëbaskee nga tëbaskee ko gan fëgg la xaaju guddi ñëw nga génne sab xar tëral rendi taralee ko mbaa nga dem fuutagee boole di daw di dàqe ñun taraa nga lañ xam diina lañ xam def lu baax wasu àq mbir mi nag dafa ëpp trop c' est trop te il est temps nit ñi wax si gis nga wax ji mën naa taalum réew te wax ji taal nam réew ndax nag heureusement dafa dal ci xaal pulaar yi ñu am maitrise trop dal régler mandu jullite ndax tey am na feneen fu mu doon dal du demee nii ndax ñu chaque jour ñu gis fi kaa yu demee noonu ñu wax lu ñu warul wax ci kër diine yi wala waxu lu ñu war wax indi conflit nit ñi dem taal seen i kër ndax ñun ay jeune lañ ah ay jeune lañ dama ñum kanam borom a koy fajal boo mën nañ koo faj waaye nag dañoo am ay kilifa te il est temps nag il est temps il est temps laa wax il est temps que ça cesse il est temps que nguur gi jël ay matuwaayam il est temps que lii nii ñu arrêté ko ñu ne duñu ay bàyyi ma duñu wadd duñu miin dëkk ñun du juddub dëkk bi lañ kuñ fi gënul gënooñu kon bog damaa bëgg xaal pulaar yi ngeen baleen macha allah lafcat fii ku fi baax ku ne maa nga tekk ku ne xaal pulaar moo la te xaal pulaar nga mbaa sa ndey di xaal pulaar mbaa sa bàyyi di xaal pulaar ku lu tax lu salte boo leen jël rek teg ko ci xaal pulaar yi ba pare da ngeen def seen i toj ba pare delu naan maa ngi jéggalu di jooy mais bi nga xamee da ngay wax di jéggalu loo doon waxe avant de parler il faut tourner ta langue cette fois pour savoir ce que tu veux dire ndox bu tuuru an mbàq des nit ki nag munoo wax sa toj ba pare delu naan maa ngi jéggalu dafa ëpp dafa doy dafa doy te il est temps nag ñun jeune xaal pulaar yi ñu jóg ci lii duñu xeex duñu xuloo duñu taalipun duñu lakkee kër waaye nag yoon dafa am te yoon nag war naa jóg nag àtteñoog ñii lan la qu'est ce que se passe quel est le problème ak xaal pulaar yi lan la luy seen problème lan la wala fal gi ñu falaan Macky Sall mooy seen problème lan la lan la lu tax lu waay ji rek teg sunu kaw ñu ne tekk rek di noppi ngeen di wax lu leen neex dafa doy assez ça suffit dafa doy am nañ ay kilifa nag sunuy kilifa nag ñu jóg wax ci lii balaa muy ëppi loxo ndax man mii de je suis fier d' être xaal pulaar
min ma day wala hande ko gon mi harpra ko kadi ma yetten Allah ni la dum gon mi harpra sumo nan harpra tam jara ko kanga do gonon num wala bayima gonon num wonde harpra ne han ma yetten Allah ni la dum Allah wadi ham harpra ko titor galam kadi kala mem do lenyalam mim ko min kala ndar do lenyalam daru ko min lenyalam ngo pure lenyaako lenyalam andu ko teddugal lenyu ngal am ko mujju ko mujji lenyu andu ko yaadu ko mujju len ko dinen ko lenyam ko lenyam ko ko jogi be neti lenyam ko jogi be respect ko don banda men surtout ma la sun les jeunes ngari il est temps que ça cesse ça s'arrête merci stop aux violences vers les harpulars on dit stop aux violences vers les harpulars stop encore aux violences vers les harpulars merci.